Vraiment, ce que nous avons fait, a commencé par si yen. Parce que yen aussi, lo am, yen ko yobbu ci nit ñi pour ñu xam lu xew. Donc, xew xew biñu dajalé fi tay dafa dem dafa doon xew xew bu am solo. Parce que ñun ñep xam nañ bu école tijé parents yi duñu nelawati ndax fourniture yi dafa cher, inscription yi. Donc, su commune bi joggé par le biais si le loxo demba job ci indi bagage yu mel ni pour élèves yi vraiment ñun dañ koy rafetlu. Dañ koy rafetlu parce que xam nañ ne ndimmal lu am solo la. Donc ñu koy rafetlu parents d'élèves yépp au niveau de la commune geste bi ñu koy rafetlu ma sha Allah. Des parents d'élèves. En plus des parents d'élèves pour ñu symboliquement mënon nañ ko jël yobbu ko directement. Wa ku nekk ñew jël say bagage yobbu ko. Mais comme tradition là ñu dajé fi gëreumenté ñaaxanté ñaanal leen ñaanal xalé yi. Ñu am année scolaire bu mucc ayib motax tay lolou tay ji mo nekkon sababu dajé bi ñu dajé fi ci maire bi waaw ñaar fukk million ak ñent waaw école yi fanwéré école la ak ñaar ak dara ak tamit xalé yi tout tank yi aussi 8 structures de waaw de petite enfance jël nañ leen en charge pour accompagner leen ci programme waaw donc nima ko waxé tay bi ñu ñëwé parents d'élèves bi ak collègue bi sax andi nañu ay doléances manam luñu bëgg école bi maire bi gën ko taxawé muy miru clôture yi parce que lu bari miré wuñ ko da ngay jang mbam yek fas yek nak yek lu nekk dugg ci biir jakarta yi dugg ci biir auto yi dugg ci biir ca lolu man na fexé ba xalé bi xélam wañéku jëm ca lolu ci baña jëm ci li nga xamni mom lako ki ko oustazam wala ki koy jangal serigne daram di maitream diko jangal bi ci dess bari na école yo xamni dañuy gor gor lu wala ñom ñu gor gor lu ba am dara dem ko fa bu midi ñom dañuy wacc ngon bu ñu gor wacc ngon bu ñu tejé seen bureau bu ñu xey so bu ñu daj ko sacc ko lolu li fi am bari na ci tiwawon donc yoy yep nak motax ñu ni dañuy def à la fois ben programme miri école yep ah commencer sécurisation bi miri ko ñu ci mëna jappalé ñu ami gardien and ko nak ak communauté éducative parce que aussi état bi lu mu bëgg donté lepp mom la war manu lepp yalla bi lepp war sax bi man lepp sax deful lepp kon état dafa am lumuy def am lumu denk commune def ko am lo xamni commune bi ci doley bopam da koy def éducation nak dafa nek suñu yitté ñun au niveau de la commune de Tivaouane parce que bo xolé c'est vrai compétence buñ ñu jox la parce que état bi dafa am ay domaine yu nga xam da koy denk commune éducation bokku ci muy compétence transférée mais ci biir lool éducation am importance gim am importance parce que ku xam éducation xamné moy former nit deuk ci likoy gëna développer du alal du richesse du dara ludul yar yar bi nak éducation la donc éducation mom kuñ ko joxul won nit kuñ ko denkul won nit nga war ko fonk parce que di nga xamné li moy yar ay nit te mëno gouverner wala nga jital ay nit ñu nga xamne yarwuñu problème motax éducation commune bu nek daf ci wara nek heureusement ba nga xamne maire Diop si comprendre ko nonu ba luñ ciy def ay djégo parce que daw à pareille époque ñun ñepp fi lañ nekkon ñu joxé won ben lot bu am importance de fourniture daw tamit plusieurs fois le maire Demba Diop si jappalé na codec bi ak conseil de gestion bi surtout sur examen yi parce que ci examen yi amna lum ci daan def man mi ma daan ñew yobul ko wa codec bi mu japp ci bu baax lool ñukoy soulever